dama ko waxoon ni ko boo nekkee candidat yow laay jàppale Ousmane Sonko nekkul candidat Diomaye Faye mooy candidat te jàppaliwuma Diomaye Faye ndax li tax mooy man mënumaa jàppale Diomaye Faye li tax mënumaa jàpp Diomaye Faye mooy seet si wuuma. waa gars yi ma laaj leen Bassirou Diomaye Faye ba ak Ousmane Sonko ban génnee ba léegi est-ce que gis ngeen ñu am benn temps amuñu benn temps parce que ñu ngi baat seen campagne parce que dañu am benn retard bu ñu amoon ndax gars yi commencé nañ campagne pare ñoom ñu doog a commencé donc est-ce que ñoom am nañ benn temps pour dem daan nañu seeti diw seeti pa képp ko xamante ni pare woon nga pour jàpp Ousmane Sonko wala Bassirou Diomaye Faye doo xaar sa ñu woo la da ngay dem nga ànd ak ñoom campagne leen. woowuma sakkuwu ko si man ndawul ñëwul si man ñëwul Touba gëmul Serigne Touba mun ma koo jàppale. ci li ma doon wax sànq ne bu la nit defalee dara te mënoo ko fay dañ koy wax jërëjëf am na ci yéen ñoo xam ne gis nañu sama photo bi ma demee Mayomba ma dem ci teen bi sëñ Touba doon defee den jàppee di ko naane ma tànq ci seen ani dafa am li ma bindoon ci kayo ci feuille ci publication bi ma defoon Facebook 2018 la woon boobu xalaatuma ne dinaa dugg kaso ma ne ñi ko andi woon fii de xamoon nañ ne ci weetaay lañ koy andi jàppoon nañu ko ne dañ koy toroxal moo tax ñu andi ko fii mais ndekete yàlla foofu lay jaaree yëkkati ko ba abadan daayiman ma toog 2018 jàll 2019 jàll 2020 jàll 2021 jàll 2022 jàll ba 2023 bat ma dem kaso fàttali ko ne loolu jàngat la war a doon ci man te loolu bokk na ci li ma jàngee sëñ Touba ba muñee ko sama kaso maa ngi nii tey taxaw seen kanam ñi ma doon tuumal ñi ñu àndal ñooñu raxasaat ba ñu set wicc ni yàlla ak nit ñi yàlla raxasee sëñ Touba ba mu set wicc ci tuuma yu ko noonu ñu doon tuumal ba ñu ko Mayomba jàpp na dañ koy toroxal fekk ñu koy yàlla koy teral. sama gars yi yéen ko gisandoo de comme ni ko yàgg a waxee rek gis nga réseaux sociaux yi nii lu waaye di wax da nga xam bu baax a baax a baax parce que lépp la fi wax daan fang si réseaux sociaux yi tege te doo si mën dara te ñëpp a koy partager ñëpp a koy publier garder ko rek di la xaar man des fois damay poser la question lan mooy ban njëriñ la am quoi diabolisation yi partout diw salafiste la diw nangam la dañuy dem ba sax ba si di wax sax diw xeet ban xeet la bokk ak nangam à quoi ça sert ak ban importance la am en tout cas daal benn affaire am na de gis nga war nañu jàngee lu rëy rëy nit ki à chaque fois soo ko bëggee tuutal yàlla da koy gën a yëkkati à chaque fois soo ko bëggee tuutal yàlla da koy yëkkati teg ko ci kaw donc nañ bàyyi xel ci loolu chaque jour da ngay jéem a rabaisser nit ki wàcce ko pour jox sa askan bi askan bi ko gën di bëgg loolu nga war si jàng leçon kenn ku ne am nga droit faral ku la neex kenn ku ne am nga droit ànd ak ku la neex doo dem ànd ak moom défendre sa candidat bi nga àndal tout simplement te bañ cee laax yeneen candidat sa yoon nekk si ñoom bu dee sa candidat bi nga ànd am na ay qualité nga dem ànd ak moom défendre ko gëm ko te jéem a convaincre nit ñi ci posture am si ku ñu mel moom mais pas nga jéem di diaboliser ay ñeneen am ñoo xamante ne dañoo jàpp ne comme ça Bassirou Diomaye Faye moo seen concurrent alors koo xamante ne moom day wut poste présidentiel comme ni ko gars yi di wutee yéen kay boo leen di xeex kay gouvernement ngeen war a àndal la ngeen war a xeex mais am ñoo xamante ne sax ñoom dañuy jàpp ne instant actuellement seen combat bi yëpp Bassirou Diomaye Faye lañ koy lii alors que tel n'est pas le cas si nga Sénégal yi defuñu ku leen wan loo xamante ne lu correct la lu jub la ñu ànd ak yow c'est simple c'est aussi simple que ça te en plus da ngeen ko dégg si discours mu naan waaw dama seesiwul moo tax ànduma ak moom nangam gars yi pour muy clair avant muy évoquer sax naan gëmul Sëñ Touba dafa waxoon naan seetsiwuma ah donc bu ko seetsi woon donc ban trouver accord donc boobaa dootul évoquer sax naan Sëñ Touba ou pas non te benn affaire dafa am affaire naan ay kii gëm na kii gëmul kii fii man gëwuma ni fii Sénégal wala Afrique wala monde bi sax gëwuma am na kenn ku fi nekk ku bëggu Sëñ Touba mën nga xaar peut-être di maslaa nii de mais boo toogee au fond de toi xam nga bu baax a baax kii exemplaire la xam nga bu baax a baax kii liggéey la réew mi xam nga bu baax a baax kii liggéey na diine l'islam référence la si ñëpp nag kenn mënu si dara ka nga bañ ko ka nga ñàkk ko bañ donc ay taxaw fi naan kii gëm na ko ki bëgg na ko ki bëgg ko loolu ay wax ju yàqu la boo leen seetloo bi passé am na benn vidéo bu dip gu dund gis defoon di si wax lu baax ci Sëñ Touba cofeel gi am ci Sëñ Touba te alors que bokkuñu sax religion donc buñ mélanger les choses politique c'est politique religion c'est religion gëm-gëm croyance loolu si nit la nekk
mën ngaa wax sax naan gëm naa Sëñ Tuubaa alors que nekku sax sa xol mën ngaa wax naan gëm naa nang ak nekku sa xol buñ jaawale affaire quoi buñ jaawale affaire yi. Et aussi merci beaucoup les amis, c'est tout pour aujourd'hui. Li moo nekkoon vidéo bi tey di la wax kan di leen abonné baax a baax di ñu soutenir seen frère seen xarit Tarma moo ko doon def surtout les commentaires aussi ak like yi loolu may permettre vidéo bi di avancer di dem si kaw a kaw gars yi ngeen koy partager macha allah pour communauté bi gën a élargir. C'est tout pour aujourd'hui, merci.